ceeb yi na ngeen def oncle Ali benn grand la boo xamante ne koñ bi xale yëpp ko bëgg léegi xale yi nag dañoo am vacances 2 mois te amuñu lenn lu ñuy def xale yi toog jël décision ne léegi chaque jour 7 heures la ñuy yeewu dem tooñi oncle Ali. léegi xale yi comme que xam nañ ne oncle Ali buy liggéey ban heure lay quitté kër gi teg si xam nañ oncle Ali buy liggéey fu muy jaar léegi booy jël décision ne léegi chaque jour balaa oncle Ali dem liggéey dañuy taxaw ci otom di ko tooñ. premier jour 7 heures booy taxaw koñ tonton Ali daw di liggéey booy taxaw ci kanam oto bi di ko tooñ donc oncle Ali mer booy di ko reetaan muy leen waaye yéen lan moo tax ngeen bëgg maa tooñ ñu ne ko dañ laa bëgg a tooñ ndaxte dañ laa bëgg a tooñ. léegi nag oncle Ali dem liggéey mu xëy ci lendemain bi rombaat booy koñaat ko di ko tooñaat oncle Ali ne waaye yéen lu tax ngeen may tooñaat ñu ne ko dañ lay tooñ parce que dañ laa bëgg a tooñ. booy ne ko ñun dañoo am 2 mois vacances te amuñu lenn lu ñu def lu ñëw di la tooñ oncle Ali ne baax na léegi chaque suba su may romb boo fi taxawee di ma tooñ naa leen jox ku nekk 500 francs booy ne ko nga ne lan mooy leen waaw saa su ma rombee ku ma arrêté naa la jox 500 francs booy kontaan. oncle Ali xëyaat di dem booy koj ko di ko tooñ oncle Ali ba booy ñëwee mu jox leen ku ne 500 francs rek booy kontaan daw dem jënd si seen chips. seen chocolat booy di noos si lendemain bi booy ñëwaat di tooñaat oncle Ali joxalee ku ne 500 francs ne leen waaye nag bu subaa ku ne 200 francs rek laa lay jox booy d'accord booy dem ba booy demee oncle Ali dem liggéey mu xëyaat si lendemain bi booy ñëwaat oncle Ali jox leen ku ne 200 francs ne leen waaye bu subaa nag xam nga ku ne fukki dërëm kese laa lay jox booy d'accord booy dem oncle Ali dem liggéey xëyaat ñëwaat. jox booy ku ne fukki dërëm ne leen bu subaa nag ku ma tooñaat ku ne juróomi dërëm laa jox booy ne juróomi dërëm ma leen waaw oncle Ali dem booy xëy ñëwaat oncle Ali rombaat jox leen ku ne juróomi dërëm booy xool xaalis bi xeeb ko bàyyi ko mu dem ci lendemain bi booy toog def réunion seen biir ne wax dëgg yàlla juróomi dërëm moom jarul sonn booy xeeb leen oncle Ali jox oncle Ali xëyaat rombaat tourner gauche xool droite gisul kenn mu avancé reetaan dem yoonam. léegi nan la oncle Ali def ba xale yi nga xamante ni pare woon nañ pour tooñ ko pour 0 franc xale yi nangoo duñ koo tooñ pour juróomi dërëm maanaam xale yi jëloon nañ décision di ko tooñ te duñ ci am dara mais oncle Ali fexe na ba xale yi même bu leen doon fay juróomi dërëm sax xale yi paree tooñ pour tooñ ko nan la oncle Ali def ba xale yi nga xamante ni buñ ko bëggoon a tooñ 2 mois. oncle Ali fexe ba ñu bàyyi kaw tooñ te waxu leen benn yoon bàyyi leen maa tooñ wala bu leen def lii. oncle Ali dafa déglu xale yi ndax ba mu ne leen lan moo tax ngeen may tooñ xale yi dañ ne ko dañ lay tooñ ndax dañ laa bëgg a tooñ. oncle Ali comprendre na ne ñii mbëggeel mooy seen motif maanaam amour ba mu leen laajee lu tax ngeen may tooñ ñoo ko dañ laa bëgg a tooñ mu xam ne ñii seen tooñ bi sabab bi mooy bëgg maanaam motif bi li leen di motiver pour ñu may tooñ ci bëgg-bëgg la tënku. léegi nag ci la oncle Ali comprendre ne amour mooy source de motivation bi gën a mag ci àdduna bi te mu xam ne nit buy def dara te bëgg tax mu koy def nit kooku noonu mënoo fexe ba mu arrêté li muy def. oncle Ali xam na ne su leen bàyyee ñu koy tooñ ndax bëgg kaa tooñ xam na ne 2 mois yëpp dañ ko nar a tardé ndax xam na ne nit bu bëggee dara soo bëggee mu bañ ko du bañ li mu bëgg de yow mii lay bañ. moo tax oncle Ali soppi motivation bi maanaam xale yi dañu doon def ngir bëgg a def. mu soppi ko def ngir bëgg ci am dara moo tax seetluwu nit bu bëggee nit te yàlla tax maanaam nit bu bëggee nit te dara taxul mu bëgg ko nit kooku bu mettee day muñ bu jafee day muñ waaye nit koo xamante ni day def dara ndax alal kooku bu alal bi demee kooku tamit day bàyyi. kon oncle Ali xeexul ak seen bëgg-bëgg ndax xam na ne seen bëgg-bëgg ñoo ko ëpp doole léegi lan la def seen motif la changé maanaam li taxoon ñu koy tooñ xale yi dañ ko doon tooñ pour gis ko mu mer ndax dañoo bëggoon di ko gis mu mer mu changé motif boobu noonu def ko tooñ ngir am ñuy jënd ci chocolat ak chips. jërëjëf ci lii j'espère que vidéo bi neexoon na leen aimé leen partagé leen commenté leen dañ gisante waat ci ay fan yu néew.